politique dafa wute lool ak li nga xam ni moom mooy peut-être réalité dëgg-dëgg li nga xam ni moom mooy diwaan politique kon loolee la ñu daal di ñëwoon ci li nga xam ne rek moom mooy ci édito bi mu nekk ay points yoo xamante ni mënees na ci am ay jàngat yu am solo comme toujours li nga xam ne rek noonu lañ koy daal di àndee ak yow voilà comme d'habitude ndax comme ni nga ko waxee politique ñenn ñi dem nañ ba jamono ji da leen daal di taayee loolu nangoot ñoo liggéey est-ce que changer ko dina wala est-ce que soppi ko fii Sénégal dina nekk loo xam lu yomb lay doon. bon Khalifa maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi ànd ak MMD Média suñu internautes yi di leen ziar bu baax a baax c'est-à-dire que objectif wala but bi ñu jublu ci édito bi xëy na politique sax gàtt na ci mais est-ce que sénégalais bi am na indépendance individuelle am c'est-à-dire que loolu la ñu xañ sénégalais bi et mu war ko retrouver waat sur tous les plans ba ci même indépendance familiale. Sénégal bi daf ko ñàkk sans ñu rendre ci compte ce qu'on appelle léegi la pression sociale dañu lay takkal jabar dañu lay wax fi nga dëkk dañu lay utal sa limite ci kër gi dañu lay utal sa liberté fan la war a commencer ak fan la war a yem ba ci même sa propre famille yow mi jënd sa kër dëkk fa nekk fa moom ko boo amul fulla ak dem chercher yi sa indépendance ñu ñëw confisquer ko sur tous les plans nag dinañu soppi sa bunt kër def ko grand place dinañ la wax nan ngay doxi booy dox dinañ la wax nan ngay waxi booy wax c'est-à-dire que à chaque fois nit ñi bu fekkee maîtriser woo sa bopp loolu def ci dund gi dinañ ci dugal en tout cas alors nit ki war na fexe ba duñ ko làmbuloo boppam ci askan wi mu dëkk mu dem bu du yëg existence am li ci gën a graaw nag dañu agressé existence su nit ñi actuellement ci Sénégal ci defuma tey wàllu militantisme de façon globale parce que tey ñi nga xam dañuy prôner tradition ay militants traditionnels lañ ñi nga xam dañuy prôner wàllu politique ay militants lañ ñuy prôner wàllu diine ay militants lañ ñuy prôner wàllu daara ay militants lañ mos na ma arrivé un jour. ma waxtaan ak sama benn mbokk mu ne ñun nitu daara man ko pourquoi ñun nitu daara pourquoi ñu war a distinguer suñu bopp ci biir société bi ñun classifier suñu bopp quelque part foo xam ne dañu ñuy yeb wala dañuy ñu utal limite wala ñun sax ñu utal suñu bopp limite ci biir société bi ba jàpp nañu dañ ñoo xeet. loolu mooy li tax man musuma ànd ci association des handicapés du Sénégal parce que amul kenn ku war a yëg ci biir société bi ni am na lu la différencier ak ki ci des. léegi nag ci biir parti politique yi xam nit ñi seen indépendance ba dañ la war a wax yow ban parti nga war a bokk par la force dañu nopp nit ñi seen indépendance ba wax la yow ban diine nga war a gëm ba wax la yow nan nga war a penser ci wàllu diine ba wax la yow nan nga war a binde wala nga interpréter ko ci wàllu diine ci wàllu pas-pas ci sa wàllu njaboot ci sa wàllu réew bi nga xam ne ci nga nekk di dund ba nga xam ne amatoo sañ-sañu foofu dama fi d'accord ak benn point boo xamante ni bii mooy gis-gisi nationalisme gis nga nit ñi foog ñu jàngiwaat qu'est-ce que ça signifie ak les principes yu tënk li ñuy wax nationalisme li ñu ko diaboliser bu dëgg de c'est-à-dire mooy nit ki mu yëg ni fi mu nekk di fa dund ma nga fay dund te boo ko moom te am na sañ-sañu def fa li mu fa bëgg a def tey fii Sénégal dañu lay tànnal tarixa dañu lay tànnal diine dañu lay tànnal lieu bi ngay dem dañu lay tànnal endroit bi ngay dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni mooy tunduku leen am ci bàkkaaru nit bàkkaar bu ëpp bosam Sénégal tey bàkkaar moo ñu tardeel ci bàkkaaru nit bu ñun dañu koy fekk ci am ci bu ëpp bosam parce que maanu moo nekkatul ci suñu dund ñàkk maanu googu xañ ñu suñu liberté mus naa ko nangoo ci oustaz Alioune Sall muy dangay liggéey ba sonn waaye dootoo sax ñi may dem hôtel noppalu ndax am na fu ñu askanale ak melokaan bu ñu askanale hôtel ba noppi te pourtant booy dem Màkk da nga naan ci hôtel lay dëkk booy dem Fès da nga naan ci hôtel lay dëkk mais Sénégal fexe nañu ba boo nee hôtel lay dem ñu lay wuti hôtel parce que xañ nañu ñu liberté boobu mu ngi gën a métti nag ci wàllu politique ci fan yu ñu mujj ak at yu mujj yi nga xam ne tey dañu jël lépp mélangé ko jaxase ko bàyyi
politique ak yoonu boppam dundinu société ak yoonu boppam économie ak yoonu boppam ki dund bëgg am sëriñ ak yoonu boppam ki bëggut am sëriñ am liberté dund ci suuf société kenn du ko laal ki bëgg a dund lislaamam ki bëgg a dund laneen lu dul lislaamam c'est-à-dire que kenn ku nekk yëg ni yow sa existence mun ko yànqal existence bu ci des loolu nag dama dem ba ndaw ñi seen bopp ñu xeet loo leen seen bopp bala nga am lu la neex da nga naan man militant wu diw laa man taalibe diw laa man fii laa bokk pourquoi fii laa bokk et yow nag kuy bokk ci yow c'est-à-dire fii yóbbuwuñ ñu ci maturité boobu du ñu gaaw a génn ci guddi gi ñu nekk imaam day taxaw ci minbar di xastante ak nit di tudd turam di tudd ndayam di tudd baayam ci minbar lan mooy jubluwaay bi pour weer kii la pour xas ko pour wan ko ni maa la ëpp xam-xam wan ko dama koy recadrer pour wan ko ni lan alors li muy def di début à la fin amul lu ko ci diine sant waaw kii taxaw war a jiite nit ñi ci diine def na ko diine santul et pourtant junni nit a topp ci ginnaaw mu jiite leen waxtu julli ça pose problème surtout et bu noppee ñun loolu réalité la parce que amul kenn ku naan ko li nga def du noonu nga topp nit ki parce que maamam moo sant nangam maamam mérito loolu topp ko ci xam-xam ci dëddu gi ci yëfu yàlla yi ci ni mu nekk nit yàlla bind ci xam-xam lu kenn dul weddi bind ci xam-xam lu mën a yóbbu fépp tey nga nekk taalibe setaatam parce que doomu daa jël sant maam waaye biir na la ni yàgg raw ci zaahir ak ci baatin bu loolu domination religieuse la boo xam ne mu ngi fii ça existe kenn amu ci pexe léegi manque indépendance boobu dafa jouer ci existence jeunesse sénégalaise muy ndaw boobu war a liggéey ndaw boobu war a moom boppam ndaw boobu war a am liberté ñu xañ ko indépendance am ci société bi ci diine ci politique ba nga xam ne amul benn choix wala sañ-sañ pour defal boppam choix et fii génnuñ ci loolu xalifa dëkkin day metti ci ñun jàmmoo day jafe ci ñun parce que boo xañee sa bopp indépendance sa conscience mooy confisquer indépendance am bu ko defee lan lay indi incompatibilité ci sa biir jëmm yow mooy leçon bi ñu seen Cheikh doon jàngal ni nit ki bu jubóowul ak boppam lu ne naqadi na ko ku sa bopp neexul lu ne naqadi na ko foofu la ñuy toll xalifa da nga gis koo xam ne li muy dund ak li muy yéene ci nekkinam du benn parce que bëgg-bëggam ak fi ñu ko dugal dafa compatible ci amul choix génn ci nekkul lan booy liggéeyloo nit sañu ko nañ séparé wu fii nii bu fekkee da nga nekk ci chantier yow yaay bëgg a teg sa ay loi yow mi nga xam ne yow la ñuy fay c'est-à-dire que Sénégal li ñu fi xañaat ci ay droit dafa bëri ba egg ci boo koy càmbar di nga poser question ni suñu société kañ lay génn ci guddi gi mu nekk te saa bu ngeen di foog dañ ci waaj a génn ñaar ñoon ciy dugalaat diine ak politique ñooy notkat yi ëpp doole nit ñi noté askanu Sénégal et c'est très dangereux voilà justement